Waaleykum wa rahmatullah mbokk yi nuy seetaan ñoo ngi fii ci Daaru Xudus ci bis bi nga xam ne mooy wilaya section Touba baaxoo di ci ñaanal mboolem jullit yi dawlu ji ren ji nag ñu jàppaat ko dajewaat fii ngir di taxawee bis bi ñu taxaw ak sëriñ Abdourahmane Dieng jiitu commission culturelle bu section bi sëriñ bi gannaaw buñ la nuyoo ziar la nga nuyoo mbokk yi ñuy seetaan leeral ñu taxawaaye bis bi ak solo si ngeen ci am. aouzu billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëriñ Salihu ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la delloo ab ziar di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp ni nga ko waxee itam taxawaay bi nga xam ne commission culturelle bi am na ko ci bis bi day bis bu am solo bis bu màgg bu rëy ci dundu doomu aadama loolu moo tax commission bi nga xam ne jàpp nañ bis bi ci la commission bi dajee xool nag li ñu soxla woo ci njàngum alxuraan mi ba daayira bu ne ñu sant ko mu jàng 113 kaamil ci alxuraan waaye itam ci xasida ren ñu gën a insisté xasida ak jaawartu ci 313 teewul nag yeneen xasida dañ ko jàng waaye yooyu moom dañ cee gën a insisté ak tuhfatul mutadarrihin ba ñi ngi séntu bu baax a baax ay lim yu bari ndax noonu niñ ko waxee daayira yi daanañ jàng lu ëpp loolu waaye mbir mu ne di ko nos maanaam day tax mu am solo ndax dana tax nga xam ba xam yow yaa ngi yokk wala fi nga taxawoon rek nga taxaw te olof dafa wax ne ku yokkul da ngaa wàññi li tax ñu di ko def itam mooy mbokk yi jiitu ji nga xam ne ñoom seen jëf dog na ñu ko yent bi waxee woon te danañ soxla woo dund te li ñuy dunde mooy liñ doon jëf ak ñaan yi leen di ñaanal loolu nag bu yàlla dogalee am mbooloo jóg taxawal loolu dama jàpp ne loolu ñëpp ci war a jàpp ndax amul kenn ku ci mucc même ki amul doom ju ko ñaanal sax wala mbokk mu ko ñaanal bisub tey bii ñaan gi dana ci jot kon loola tawfeex la joo xam ne nii damay wax ni mbooloo mi nga xam ne yàlla dogal na ñu xalaat lii maanaam rawee nañ ku xalaatagul lii wala ku defagul lii ba àdduna tukki dootoo leen ci dab kon mbir mu am solo la moo xam ni nañ ko bàyyi xel bu baax a baax noonu lañ waajalee ci waajal ko ci ay émission itam waxtaane ko ci ay rajo yu fa santi ko bi ñu xëy itam ni nan lañ koy yendoo incha allah ci mbaar mi jàngal xuraan jàng xasida def ay askar ba ngoonee sëriñ bi génn waxtaan ak mbooloo mi yewi leen. ku ngeen ball loolu ni mel dajee rek di ñaanal ay jullit yu dawlu ci. waaw day lu am solo ndax ñaan moom ni ma ko waxee woon amul kenn koo xam ne itteewoo ak ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci nit ñi mooy xayril bariyati sa fu ñu ko tuddee dañ koy ñaanal Sëñ Tuubaa am na ñaan gum génnee gum bind wax ne ku koy ñaanal nag ko ñaan lañu kon li ñuy wax ne cat dana topp nit ba ci biir bàmmeel dana am léeg-léeg ndax nit dana faatu ñu ne jërul ñaanal léeg-léeg sax nga tudd kilifa gu fi bàyyi ko doo ñemee wax ne yàlla na yàlla dolli maanaam yërmandeem wala ak njégalam doo ko ñemee wax te dañoo xam ne loolu ak ñaan la maanaam njégalu yàlla moom amul kenn ku ci mën a mucc yërmande yàlla amul kenn ku ci mën a mucc ndax addina ci loolu lay dox barsax ci loolu lay dox ëllëg yemal xiyaam ci loolu lay dox moo tax kon daje gi ñaanal leen am solo gi mu am solo moo tax mbooloo mi tànn lool ndax ñaan suñu borom dafa wax ni ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen wa izaa sa'alaka ibaadi anni fa inni gharibun ujibu da'wata daa'i ne bu ngeen laajee li ngeen soxla suñu borom da leen ko jox ndax suñu borom moo leen gën a jege moo tax ñaan di farata moo tax mbooloo mi nag dajee ni ma koy faral di waxee ngir xatmu bis bii nga xam ni ci lañuy tëjee ñaanal ñi nga xam ñoo jiitu ndax mbooloo mi ni ma ko waxee woon bis bu set danañ jàng ab lim yéene ko ñi jiitu ji ay bis gi danañ jàng ab lim yéene ko ñi jiitu ji ba saa buñ tolloo ci waxtu yi nag ci la ñuy dajee ngir jàpp bis boo xam ne nii ci la ñuy tëj ñaan yooyu ba ci suba sa rek ñu tàmbaliwaat. commission culturelle bi ñoom rek ñoo koy taxaw lañ ko ànd ak seen naataangooy daayira ci biir dëkk bi. waa commission culturelle bi ñoom ñoo koy piloté teewul nag invité nañ daayira yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal ci gox bi ci dëkk bi yëpp rawat na yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi kër Cheikh Moustapha ñoom ñëpp invité nañ leen ñu ñëw ànd ko ak ñun
waaye yemul ci loolu sax même yeneen daara yi nga xam ni dañoo nekk ci biir dëkk bi te bokkuñ ci mbooloo mi wala bokkuñ ci kër gi wala ziyaari wuñ kër gi ba ci bitib dëkk bi sax fu mel ne Darou Mouhty Sëñ Abdourahmane Mbacké ak rabita bi nekk foofu nga xam ne lim yu am solo la ñuy jàng naka noonu Sëñ Abdou Dieng ca Njaareem ñoom itam ay lim yu am solo la ñuy indi noonu lañ ko àndee ak daayira yi ak commission culturelle yi ba yaakaar naa bu ñu àggee ci ngoon bu ñu la waxee ne nangam yi jàng nañ ko ci limum kaamil sax dafa lay yéem loolu nuñ ko mën a jàngee te loolu lépp maanaam àndandoo mbooloo rek moo ko waral. njàngum durus rek lay doon wala day am njàngum yëkkati. waa njàngum durus rek la daan doon nag ci alxuraan ak xasida waaye ren jii incha allah dana am njàngum yëkkati am na kuréel bu fi ñëw kuréelu national wilaya nga xam ne mooy kuréel bu mag bi ñoom biig lañ fanaan si woon sax ren ji incha allah bëgg koo ànd ak ñun ci wàllu yëkkati ba ñuy sëlmal takkusaan su ko defee ñu door a tàmbali waxtaan wi incha allah. daal di ngeen sas 113 kaamil ñaar daara lay tollool ak lim bu dajee. waaw yaakaar naa toll na ci ñaar fukki daayira ak ñett jàpp nañu itam lim bi bu dajee maam junni kaamil ak ñaari téeméer dana tegal donte ñi ngi séntu lim bu ëpp lool nag ci mbooloo mi bu baax a baax ndax daayira yi daanañ jàng lu ëpp lool waaye ren ngir bëgg koo nos moo tax ñu kenn ku nekk ñu wutal la ab lim xam ba xam yaa ngi ciy góorgóorlu wala déet waaye gën a insisté ci mbooloo mi ne li ci ëpp maam bu ñu mënta defal seen bopp lépp itam li ci ëpp nañ ko defal seen bopp ndax li alxuraan di wax ne atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum la ñuy bañ mu dal ñu maam di dégle lu baax ba fàtte suñu bopp loolu la ñuy bañ mu dal ñu moo tax ñu wax ne daayira yi bu ñu mënta jàng lim biñ leen sas la ci ëpp nañ ko jàng su ko defee nag ku ca néew doole moom sañ naa dem santaane ci yeneen daara yu ko jege wala comme jàpp ne war na ca mën a jàpp. jërëjëf sëriñ Abdourahmane Dieng jërëjëf mbokk yi doon seetaan kon kooku moo nekkoon sëriñ Abdourahmane Dieng